ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañoo nekk Nicaragua wala dañoo jaar Nicaragua ñëw Amérique dama bëgg ngeen déglu ma bu baax ku ci amul sens ci yéen di nga toog juróomi at boo gisul sa jëkkër te 80% seen jëkkër yi dineen changé ndax ñetti mbir ku xelam dalul mënta dalal sa xel te dëkk bi kenn la xelam dalul ngir ayis ñaareel ba liggéey yi léegi loo fayee ko fay ko facture lekkee ko paasee ko ci biir dëkk bi ñetteel ba stress mënuta ànd ak relation à distance lii mooy problème mu yéen ñi seen jëkkëri jaar Nicaragua dineen naqari deret dineen toog ay fan duñ leen woo te fu mu nekk nii jigéeni Nicaragua yi dañoo bëri góori Nicaragua yi bëri ñooy jëlante ci seen biir farantu nekkantu sex friend wala sëy te góor gu amul lu bari stressé am jabar muy mën a tëdd kam bàyyi ginnaaw meuble la lay doye li ma gëm te gëm bu leen seen jëkkër yi bëggoon mbëggeel gu dëggu respecté leen te fonk leen foo lijjantee 7 millions mën faa lijjanti ñaar xam ne den laa may jigéen ngeen ànd dem surtout réew moo xam ne ba ngay dem amoo kayit dangaa dugg illégal xamoo kañ nga ñibbi bàyyi doomi jàmbur teg ko doo katt doo joxe lu doy dëgg-dëgg jaaduwul am na ci nag ñu am jom di la woo respecté la duñ soppeeku lu ñu am jox la ñooñu jar nañoo muñal mais imbécile doomaraam yi nga xam ne dañuy toog semaine naan la dama jàppoon ak li guddi laay liggéey bëccëg su ngeen ko muñee seen at yi ñooy tardé di ngeen toog fukki at du ngeen ñam góor fukki at du ngeen am sëy bu neex bu ngeen màggatee ñu fase leen fi borom moo leen fay fekk ak feebaru ñàkk sëy wala ñu téye leen ci téléphone bi di leen mballuloo ngeen di ràcc seen ana njaay ba mu tas ba def ñaari fell bii tëdd gos bii tëdd duraat bu leen ko dara jaral ci àddina loolu bu leen ko def waa Nicaragua yi Amérique leen gënal seen jabari ndax fàlloo ngi nii dafa dem xam ne namu na bébé Binta mu ñib si nekk ak moom ñu ne ko da nga dof yaay ñëw ba Amérique di dem ku déglu leen ma bu baax képp ku am xalaatu ne fàllu dafa dof kooku du mus a def loolu fàllu dafa takk bébé Binta muy xale mu xool dëkk bi xam ne lii fi nekk balaa may am kayit bay pare bay gis bébé Binta day yàgg su ma jabar ma gënal Amérique mu dem ñu ne ko da ngaa dof yéen déggu leen wax ji ci réseaux sociaux yi ku ne di ko dal dangaa ñàkk sens waroo war a def lii moom kay dafa dof nit ñi di waxtaan mel ni fàllu dafa juum tey ëmbal na jabaram ay fan mu am doom waaye yow mi toog fi ni kër jóge fii yow loo am yow mu ngay am contrat am nekk ci boppam kon yéen ñi seen jëkkër yi nekk Nicaragua jaar Nicaragua ñëw Amérique na ngeen xam ne Amérique leen gënal seen jabari parce que kuñ ci jàpp war laa delloo nga bañ ku ne yaa ngi daw noo toogee ci dëkk bi ba jabar ginnaaw loolu iñaan la ak soxor waaye du mbëggeel nit ki boo ko bëggee ngay dem tukki boo xam ne xamoo di nga yegg bay ñibbisi man de damay ànd ak yow ñu dundandoor wala ñu deyandoor waaye bàyyi la ginnaaw am na ñoo xam ne seen jëkkër sa tàgguwuñu leen dañoo fanaan ak ñoom ñu laal leen ba ñuy bëgg dee gàddu seen saak dem toog naan non dama la ko bañoon a wax dem naa billaahi am na ñoo xam ne seen jabar yi seen jëkkër yi tàgguwuñu leen man xam naa ci ñenn am ñoo xam ne bi ñuy ñëw mbokk yi ñu jëm ci sa tàgguwuñu leen ngir sarax ak sëriñ leen ko wax dañoo ñëw ba yegg si ne la maa ngi ci camp bi lan mooy maa ngi ci camp bi ñaata nit leen ko def Amérique sa mbokk ñëw ba fii na la jox ma adresse maa ngi ci camp bi te bu muy départ tàgguwut la yëgalut la xamul sa condition xamul sa situation te am na mbokk yoo xam ne ñu ngi Amérique seen liggéey ci nguur gi mayut leen ñu joxe seen adresse ku dugg illégalement dem seen kër loolu dafa am mu ngi fii allo loolu dafa am mu ngi fii coupeel sa téléphone bi bul ma woo ak sa ñaari téléphone maa ngi lay bloqué acca très bien toogal foofu ba ma pare dama ne ñu dugg Amérique ñu nekk Amérique ñu bari fii ci dëkk bi mën neen maa seede na am neen mbokk wala xarit wala am di jàmme dañoo waaxu dagg seen paas ba dugg Amérique laaj la adresse na la jox ma adresse mais xoolal mal civilisé ak yabaate boobu yow dajal nga sa 7 millions ñaanlu nga saraxe nga ngay jëm ci si nit ki pour mu dimbale la waxoo ko sa baa ngi ñëw te boo leen joxul adresse bi seen yaay am problème seen moom koy fa ñaan yàlla bu mu doon salum salum fa soxot de gune gi xablaay gi de moo xàgg ba Amérique xoo ko na ko sa dëkkuwaay bi laa soxla mu bañ kooku da nga xam ndax CIA lay liggéey FBI da nga xam lan lay liggéey adresse mën na koo joxe ci camp bi te Amérique everything is on the record
ku ñëw ci camp bi nga jox ko sa adresse bind ne bés sàngam immigré sàngam bu dugg bu illégal Cheikh Ahmed Cissé ko jox adresse am day feeñ ci système bi. ku ne mën na cee am problème waaye ku ne mën na cee ñàkk am problème tamit mais bu dul loolu sax nit am na ñoo xam ne day not comfortable ñu jox la sa adresse parce que góor nga ñu ngi am ay xale yu ndaw ci kër gi xale yi xamuñ la doo seen tonton ñaari néeg la ñu am benn bi xale yi benn bi ñoom fooy fanaan ci saal bi nga doxat ko ba cousine yi fees ak sa tilimaay ak sa munu ko mais dama wax ne ku dajale 7 millions ba war a dem Nicaragua war a dajale 4 millions yoo commencé ci dëkk bi ay may ma $5 ma jënd lekk te yow million nga duggee ci dëkk bi Amérique du ngir yàlla dugalu fi kenn fii ngir yàlla dugalu fi kenn fii xaalis a fi dugal nit ñi ku fi dugg xaalis la fi dugal allo. allo Cissé Ngari. déet ci suuf Cissé Ngari ci suuf góor kaay ma bloqué la bu ma Cissé Ngari Samba wàccal live bi live fu jigéen la am na ci ñoo xam ne tey ñoom ñu ngi fii Amérique fii dañuy ñëw di ñaan lu ñu lekk danga leen di romb ci mbedd New York yi ñu naan la grand na nga def may ma jënd nangam man mënuma comprendre fay 7 millions jaara bu so maa ngi laa nuyu fay 7 millions ñëw di ñaan foo lekk di ñaan foo tëdd 7 millions ma ñëw di ut fu ma tëdd déedéet foo utee 7 millions ba pare war na la nag doom nga wut fa 3 millions boo xam ne boo demee ca fa nga dëkk ak ña nga dëkkal xam nga loo fay defam dimbale leen ma dëkk ma fay su ko defee nga fay sa avocat fay sa lépp def ndànk-ndànk mais da ngay ñëw Amérique fay rek taxaw maanaam yëree sedd sa amoo ko loolu du idée bu baax. allo. allo. allo oui. Serigne Nante. waaw. ça va ziar naa la ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. man dama laa soxla woon de fu ma waxtaan ak yow. comme ça nga ma jox conseil. comme ni nga ko yàgg di def rek. ci lan. bon ci sama relation. si c'est possible. c'est possible. waaw merci beaucoup. dafa am ku ma nekkal. léegi nag man ak moom dañu nekk ça fait des années maintenant. léegi xanaa sax war na def bu ma koy ci ay 4 ans yooyu wala 5 ans. mais moom dafa am caractère boo xamante ne daf ma kiiwul daal neexuma ci moom. vrai que ne moom nit ku baax la xam naa ay famille aussi yàgg nañu xam na aussi sama famille mais on n'est pas encore marié ba léegi mais moom daal maanaam góor goo xam ne la dafa kii dafa. madame lan mooy seen problème exact lan mooy seen problème exact. man daal moom laa la bëgg di la expliquer. dafay yàgg parce que su ma naan tey dañoo impatient nama lii mooy problème bi yow tuddal problème bi dama conseillé nga wàcc keneen ñëw. ok non non problème bi moo nekk ni keneen man instant bii nii dama nekk ci tànk pour bako instant bii nii loolu laa bëgg parce que man relation bi dama ci sentiratul sama bopp parce que moom parfois dafay xaw a kii distant mais bu ma waree message dina ma message bu ma waree dégg ma dina ma dégg mais daal relation bi maanaam au début mu meloon ak léegi nii moom laa sentiratul. mu ngi lay may xaalis. waaw. mu ngi lay wan ne bëgg na la. waaw mi ngi ma koy won. bëgg na laa takk. waaw loolu moom daf ma koy wax te yaam tamit xam na nit ko baax la daf may sax won. góori léegi boo ci amee mbëggeel dig la takk di la may xaalis jëlal bëgg na la dégg nga. loolu nga gis. déedéet gisuma loolu dama wax ne jamono bii ñu toll góor buy yëkkati xaalisam di la may wan la mbëggeel dig la takk ba yaayam bokk ci jàppal te muñ am na ñu bëggante lu neex te amuñ loolu. ok. jërëjëf
góor guy maye xaalis lay sëy Cheikh Ahmed dang ci tooñ di fayu bilay dang ci tooñ di fayu Fatim bi dang ci tooñ waaw dang ci tooñ borom doy waa dang ci tooñ borom Abdalaay dang ci tooñ allo allo waaw dama fayal sa salaamaaleykum téléphone beneen bi balaa ma lay coupé allo waaw gis ngeen yéen dama wax ma ne yéen ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo jaar ci Nicaragua bi dem toog Amérique xam leen ne seen toogaay bi bu ci ndimbali yàlla duggul minimum 5 ans di ngeen ko toog képp ku mënta xaar juróomi at waxal ak sa jëkkër nga ñaan ko baat nga dem sa yoon wax naa leen ko de kenn bum ne waxuma la ko allo xaaral ma bloqué la tuuti nga gis nga noppal ma du yaa ngi may seetaan jël sa beneen téléphone bloqué naa la wàccel ci suuf dama am xaj ma toog rek gisuma suma xaj bi nit ñi ñëw wax ma ne leen non boroom xaj bi su seetul xaj bi lu ngeen occupé di seeti xaj mais nag dama leen ameel njukkal yéen nit ñi su fekkee suma xaj bi réer na ngeen ñëw ci boroom xaj bi mu expliquer leen exactement lan moo dal xajam bi ak lu xew lu rek laa ci jublu buñ paree nag nante yi ngeen continuer comme niñ ko doon defee rek suñ live ndaxte yéen xam ngeen ne bari na ay solution ci seen àddina fii la ko yàlla dogale Kaliphone Sall dafa am problème France waaye dama leen ci bëgg a yéem ak fàttali leen ci yàlla ndax wax boo koy yëkkati dafa am lu tax nga war koo yëkkati boo koy daane dafa am fu mu war a daanoo daf daan toog ci internet bi di xas nit ñi di uñi seen sutura ne moom kenn amul preuve ci moom mu ne ku am preuve nanga ko teg maa ngi wax ne moom yàlla ci boppam mi moom jaam ñi moo teg preuve ci loxo jaam ñépp ba àdduna tukki képp kuy laajte preuve ci Kaliphone danga koy gis te kenn tooñu ko nit vidéo wu ko nit uñiwut suturaam nit xamalu ko wax ko moom mi doon toog di laajte preuve di xas gor yi ak uññi sutura gor ñeeg saaga seen ndey di taf seen ndey ci live moom la yàlla indil preuve mboolem ku yàlla bind ci naka ma fàttali leen it ne fan yu néew ci ginnaaw bi mu nekkee ci dili ñàkk fayda yooyu ak soi-disant nangam ak nangam ñu ma bëggul tudd ñu ñëw fekk mama ca la muy jaay tuddee ko rangu maan di saaga ndeyam musuma gis ku saaga mama vulgaire yaayam ci internet uñu neen fi suturaam xas neen ko jooyloo neen ko waaye taf ko saaga ndeyam ba ca àllaaxira waxuma amul man musuma ko gis ma ne ko moytul mama ci laa doon wax ma ne leen li ma bëgg a wax waxuma ko de waaye nit mën na ñàkk am sa jikko bu baax waaye am lu ànd ak ci moom ba ku ko laal gis musiba waxuma ko fan yi yàggul ma ne ko bàyyil mama mu tiim ko di saaga ndey di ko tuddee rangumaan di ko tooñ ma ne ko bàyyil nit ki te franchement parler yéen ñi bëgg Kaliphone yépp ak ay nitam xam ngeen ne mama vulgaire defu ko dara waxtaan nag wax dëgg ca la yéen ñi ko bëgg laay wax de xam ngeen ne mama vulgaire defu ko dara mu yàq businessam ca lay suturloo di ci amee jëkkëram ak doomam di ci génnee addiyaam ak asakaam mu yàq daram di saaga ndeyam yéen ñëpp ngeen toog seetaan ne yéen tiim maam njaay ngeen looloo tax mu neex leen ma ne leen déedéet man tiim maam njaay laa jàppale maam njaay xam nga mooy lan
bu juumee nga ne ko dafa juum bu jaayee nga jënd bu defee lu baax nga tàcc ko looloo jàppale Mame Ndiaye mais ça n'a rien à voir ak saaga jigéen d'accorduma loolu mu laalaake ma ne ko bàyyil Californie bàyyil yéen seetaan ngeen vidéo boobu wala seetaanu leen ko loolu yàggul li may wax ni yàggul ay fan la rek matul weer mu tooñ mama jooyul boolewul demul police muñ rek bàyyee ko yàlla kon lu ma leen ciy jàngal mooy inna allaha naka yàlla la yahdil qawma zalimina du dimbale tooñkat moytu leen tooñ surtout ku ndeyam dee baayam dee defu la dara nga tiim di saaga ndey moytu leen ko dégg ngeen ok beneen bi nit ñi wax neen ne mu nga këram mu nga toog mu nga nangam problème bi Kaliphone Sall am mooy xam ngeen pimp en anglais mooy kuy wut caga ci lu illégal wala kuy def nit pour mu nekk caga wala kuy wax ak nit fay ko te jaarul yoon loolooy pimp in English léegi nag tribunalu Le Mans ca France ñoo tëj Kaliphone Sall 2 at jigéen yañ àndaloon ka ca mag ñu def ko sursis 6 mois ngir menacer bu mu ko menacer proxénète en français pimp en anglais moom nag yàlla def na am na 4 fukki at ak ñeent muy 44 ans may bàyyiloo xel ndey yi jur ak baay yi ne su ngeen amee doom na ngeen ko jàngal na ngeen ko yar ci liggéey ndax natt weesuwul am 4 fukki at ak ñeent toog ci internet di duulal gor di ko dunde xale yépp am neen métier ci internet bi problème internet dëgg ñi dul jaay jënduñ liggéeyu ñoo ko gën a yokk bu doon jaaykat yi rek jàmm rek ay am même jaaykat yi buñ jotee seetlul ñi leen di gën a sooke amuñ liggéey am na ñoo xam ne dañuy duul ne yéeg naa wàcc naa dem naa ñëw naa mais yàlla xam na ne liggéey mais bu fekkoon ne kenn ku ci nekk da nga am sa liggéey boo wàccee ñëw génnee sa stress kafree dem problème bi du mel nii ci internet bi mais ñi liggéeyu rek a sonal nit ñi léegi nag moom Kaliphone ca lañ ko tëjee mooy doon proxénète wutkatu caga muy premier sénégalais bu dem France di daan doole ñu tëj la ci wàllum proxénète maanaam wàllu pimp moo doon laajte preuve kon preuve mu ngi nii moom ñu ngi ko taxawal ci tribunal bi bésu mercredi on Wednesday février le 11 2026 ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk défendant la victime la ñoom ñaar ñëpp Kali victime la ci den koo menacé défendant la ci lam def xale bi tam défendant la ci lim def victime la ci liñ ko def défendant la ci lim menacé Kali ñoom ñaar ñëpp taxaw bi waxtaan bi commencé ci tribunal bi lan moo doon accusation yi cagatu xale bu amagul ay at nga war koo dugal ci laalante muy ñaari mineur lii leen koy toppee léegi nag moom Kali dafa demoon ci gaar bi tase faak xale yi xale yi dëkkuñu Paris dañoo ñëw biir Paris parce que dañu am boru loyer am problème financier ñu ñëw pour cagatu si ut xaalis dem
ñu teseeg wërkati caga ci gaar bi muy pimp Sall proxénète Sall biñ teseeg moom mu waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord ne daf leen di tëddee pour fay leen xale yi ne dañoo xiif mu yëkkati 20 euros jox leen ñu jënd mu gàddu xale yi jël yóbbu këram bi mu leen yóbboo këram nag xale yi dugg waxtaan bi demul ni mu ko bëggee mu ne moom du fay xale yi na ko doo ñu déplacé indi ñu ba fii te doo ñu fay danga ñuy fay mu bañ xale yi indi problème moom mu xam ne problème bi bu ko continuer nii du baax ay xale lañu mais nag wax dëgg yàlla katul kenn raay la def fóon ak atuse laal seen weeni mais tëddeewul kenn du viol moom nag dafa mën a fen boo xam ne Californie den koy toppee attouchement ak jël caga yóbbu sa kër moom mu ne violé wu ma waxuñ ko dafa violé musul violé nit waxal ko dëgg mësul violé wax ji na leer nañ bum ñu leeral viol kenn toppewu ko viol bum ñu leeral laalante kenn toppewu ko laalante maanaam loolu na ko seppi ci wax ji bam set lan leen ko toppee wut katu caga bu amul kayit ut caga ju amul at yuñ war a cagatoo yóbbu leen seen néeg lii leen ko toppee bu tontoo ci lii rek wax ji leer tribunal ba waxuñ fa loolu journal yi binduñ loolu ñi xamuñ loolu moom moo indi baatu violé wu ma pour setal boppam ci viol noonu lay def loolu maanaam xel mi léegi ci tuun gi la nekk waaye day ñëw ci bopp bi mu xalaat tuuti xel mi delluwaat ci tuun gi mais toppee wuñu ko viol ba muy ñëw naan violé wu ma kenn laaju ko viol kenn laaju ko loolu ñun lijjantiwuñ loolu waxuñ ko loolu luñ ko wax dafa simple mooy ne danga jël ay xale yu amul âge nga am 44 ans waroon leen a protéger nga jël leen pour katte leen sa kër ngeen dem déggoowu leen xale yi di ko laaj xaalis mu bañ ci la xale yi indi bukon ci kër gi ma rappelé leen ci ginnaaw comme bési tey bi dafa ànd ak xaritu Adja Thiaré ñu dem Abis Garden mu maccal ko kooyam bi kooku fay ko 30 000 ci suba gi mu ànd ak Adja Thiaré war koo laal Adja Thiaré na ko man lesbienne la ñu wër ndakaaru yëpp moom expliqué na ko jënd lekk fii yàlla ji di taw mu di ko raaye ka làmb xale bi na ko jox ma 150 000 li mu wax mu ne ko laaluma la duma la ko jox kooku jàpp poos bi ci la ko dóor ba toj kanam gi boobu tam du viol maa ngi woon foofu man dama taxaw man parce que bu jaaxlee man lay woo man maa demoon ay 5 heures du matin ci polisu Wakaam yaay ji moo tudd viol xale bi na ko non non maman il ne me viole pas ay français il m'a pas violé il m'a touché c'est un attouchement et tentation lii la xale bi wax dégguma français waaye maa ko dégg yaay ji bëgg affaire bi garaaw mu ne viol bi ñu demee lii moom maanaam lii may nettali nii man maa taxaw Adja Thiaré ndeyam Californie Sall gendarmerie man maa ko fekkee wax dëgg yàlla li am rek laay wax gis nga nit boo ko bañee bu mu tax nga fenal ko mukk waxal ko dëgg mësul violé Adja Thiaré daf ko doon làmbatu di raay bagaas yi xale bi bàyyi ko parce que mu ngi yaakaar xaalis ñu dem ba yegg mu ne ko kattuma duma fay kooku na ko fay ma jàpp poos bi xacc comme dafa réew boobu xariti Macky Sall la woon ak Marème Faye Sall mu yëkkati kurpeñ dóor bi coow li tàngee mu woo ma non astaghfirullah man ma xool ne nekkut fi ma woo ko parce que suma kër la daan fanaan suma doom la moom kër papaam defarul ko woon këri ndono la man maa amoon 3 espace bu yaatu mu ñëw suma kër may xool suma doom fan la nekk parce que guddi na mu yuuxu ma ne ko lan la mu expliqué ma daw ñëw jàppale ko xam nga dimbale ko ma taxaw foofu moom mu dem ooyi gendarmerie moom gis nga amul fit saa yu jaaxle mooy wooyu police wala gendarmerie parce que amul fit ok léegi ñu dem ci gendarmerie Wakaam bi man maa ngi ci oto bi moom moo dawal Adja Thiaré ngi toog suma boor
gendarmerie baa ngi toog suma boor ndeyam a ngi toogee suma càmmooy gendarmerie beneen ci kanam muy ñaari gendarmerie bi ñu yeggee yaayi Adja Thiaré moo ne daf ko doon sàkku moo bi bugguma ko wax mais Adja Thiaré na ko non maman elle m'a touché c'est un attouchement et tentation lii la Adja Thiaré wax léegi nag bi ñu demee ñu jël ko mu fanaan man ma ñibbi suma kër ñu dem seeti docteur mu am benn kilifa bëgguma tudd turam jaar ci ginnaaw docteur bi wax ak moom ñu ne Adja Thiaré dafa verser pour tëj wax ji mais musul verser moom wax na leen ko xam na ko mais xam nga kuñ tuumal ne yaa def ak dafa ñu ne xale dafa verser xam nga da ngay seet maanaam kiiwu médical boobu lu ñu falsifié la ka ko def nekkatul Sénégal tey Fatoumata Fouta Tampi xam na ci dara mais tudduma kenn léegi nag kon kii yàgg naa def lii maanaam histoire bii mu am France nii dama leen di delloo si waat démb ngeen xam ne du benn yoon du première fois muy am te lii man dama ko fekkee te li lay wan ne moom miin na ko mooy suma kër la ñëw fekk fa ñaari xale yu jigéen jël kenn ki mu maccal ko mooy ko 30 000 mu jëlaat kenn ki mooy Adja Thiaré dóor ko bañ dem police sa kër xarit au moins war nga am considération am looy jomb mais su gisee jigéen du am sago Mia Sow ci TikTok bi laa ko xamee muy suma jarbaat mu ñëw vacances suma kër man maa tax porté wut plainte Californie ngir yëfi ñàkk fayda yu mu ko doon def Mia mbéj ko saaga ko am na keneen ku sant Touré bugguma ko tudd moom it Kali def na ko loolu suma kër ni ma nekkee à l'aise wax aman naa sooy tudd turi jigéen du ñu nekk à l'aise te wax ci Californie jarul indi turi keneen bañ koy yàlla ni ji njëri xew lii ma wax man suma kër la xew man ay jigéen seet si ma mu def leen ko ok bim ñëwee Paris nii mu romb ci gaar bi di dem yoonam xam nga tey mag bu am 44 ans ñu waxante dëgg yow xam nga ne sa kayit expiré na bu yàgg danga illégal France amoo métier toog ci internet bi di duul mooy sa liggéey nga romb ay xale yu jigéen yoo xam ne xale lañu war nga am beneen itte bu mooy jël leen di yóbbu sa appartement lan la fa xale yi di def the $1 million question is lan la xale yu jigéen yi nga romb ci gaar bi xamoo leen xamoo seen adresse xamaloo leen dara lan la ñuy uti sa biir appartement question bi ku ko tontu xam liy dëgg yéen ñiy toog naan noo yàlla ko setal ak yàlla ñëw na fu yàlla ñëwee yàlla ke da ko weer damay laajte xale yu jigéen 14 ans 16 ans 18 ans ñetti jigéen nga gàddu yóbbu ba sa biir appartement yéeg ubbi sa caabi ñu dugg ba ci biir lan leen fa doon def yow jaayoo ñoom jënduñ luñ fa doon def ci àjjuma 6 février moom moo leen promettre ne bu kattantee ak xale yi ba pare daf leen di fay xaalis moom moo leen ko promettre ñu dem ba ca biir kattante bi mujjul sotti mu ne du fay ci la mag bi ki am 18 ans ne ko doo ñu indi ba fii tardeel ñu dang ñuy fay dang ñuy jox xaalis parce que kenn ku ci nekk 500 € la waroon a jox léegi mag bi nag ki am 18 ans moo jël poll bi dóor ko Kali ci bopp ñuy xeex ak moom mag jooju lañu tëj sursis 6 mois parce que daf doon menacer Kali te Kali vidéo na ko mu ngi yore vidéo bi dix-huit ans 15 ans ak 14 ans ñetti jigéen la yóbbu
léegi nag ki am 18 ans moo ko dóor pëll bi ñuy defaree omelette kiw ci bopp léegi nag kooku leen tëj 6 mois sursis parce que daf ko menacé ñaari xale yu jigéen ñi kenn tëju leen parce que amuñu âge bi boolu omelette li ñuy lakkee omelette nu mu tudd dimbale leen ma ci li ñuy lakkee omelette loolu la ko xale bi jël ci waañ bi dóor ko ci bopp ne dinañ ko fay dina leen fay pollu la tudd kay pollu leen ko dóor ci bopp moom mu ngi yor vidéo bi am na ko su géddee dina ko wane xale yi di ko laaj seen xaalis parce que xale yi biir Paris lañu dëkk waaye dëkkuñ boor boobu dañoo duggoon boor ba pour uti góor mën a laalante fayeeku am xaalis dem fay seen souci yi ñu am ñu daj ci Californie mu yóbbu leen këram katante bi mënta sotti moom bu génnee dina wax lan moo tax mënta sotti Lema du Paris léegi xale yi di ko ne yaa ngi ñu amee 1500 euros fay ñu moom dafa nay léegi nag bi nga xamee ne police ñëw neen jigéen bi ki am 18 ans dafa bañoon police yi arrest ko maanaam manote ko dafa bañ dafa résister arrest police moom loolooy problème am ak police yi xale bu jigéen dafa bañ léegi nag ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall mu ne police yi din ma dóor ci bopp din xam nga dafa yambar muy jooytu ci police yi ne den ko dóor pollu omelette kaay ci bopp muy boole police mu ne tamit yàq neen suma appartement bi torox am na wuti caga bañ dóor la pollu omelette sa bopp bi police yi ñëw mu ne den ko dóor pollu bi ci bopp kali mu ne police yi den ma dóor pollu lakkaayu omelette suma bopp bi ba pare mu ne den yàq appartement am bi léegi nag police yi ci boppam comme laal na ay mineur yàgg neen ci appartement ba ñuy visiter këru Kaliphone gi ci biir coffre-fort bi ñu fekk fa 3745 euros la ñu fekk ci xaalis liquide bu daje 3745 euros moom leen fekk cash ci dencukaayu coffre-fort am ci benn kobot ci armoire bi ok léegi prosecutor général bi den ne lii leen fekk ci moom ñu laaj jigéen ji ñetti xale yi den leen teg ñu laaj leen xale bi am 15 ans nga xam ne Kaliphone magee na ko 30 ans fanweeri at la magee xale bi mënoon naa jur ndey xale bi ñu laaj ko mu ne man de dama am gàcce je suis honteux en français non c'est bon wala c'est pas bon xale bi mu ne moom dafa am gàcce xale bi nag ndeysaan mu ngi jàng école mu ngi high school école bu mag bi la nekk école bu mag bi bëgguma wax high school ma tem ma ne primaire ta du primaire high school la nekk mooy fi nga war a amee baccalauréat fa la xale bi di jàngi mu ngi dëkk ci biir région Paris bi dafa ñëw Le Mans ànd ak ay rakkam ak xaritam ngir am xaalis pour fay bor bu mu amoon problème léegi nag xale bu jigéen bi nga xam ne bi police bi ñëwee doon ko jàpp dafa bañ moom nangu na ne dafa menacé Kaliphone moom nangu na ko ci tribunal bi maanaam lii ma leen di wax ni lycée très bien collège wala lycée moom nangu na ne moo menacé Kaliphone moom nangu na loolu
mu ne man nangu naa ne maa ko menacé yaa ngi dégg nangu naa tamit ne fauteuil yi nekkoon ci néegam ñoo ko sakaase yàq ko man nangu naa lii kayitu tribunal bi la xale yi lañ wax ci tribunal bi laay liir nii ndax loo fekkewul munoo ko wax ba mel ni yaa ko fekkee lu dul ka ko fekkee wax la ko pour wax ji leer nañ xale bi ne moom nangu na ne moo menacé Kaliphone xale bi ne moom nangu na ne moo sakaase fauteuil Kaliphone yi nangu na it ne dafa ñàkk respect ci police yi bi ñëwee pour jàpp ko xale bi moo wax lii yépp moom nag xale bi yàgg na di yónnante message ak ay mag di leen jéem a nax comme ne bu ngeen bëggee caga mën naa ñëw jox leen ma xaalis dinaa ñëw ngeen tëddee te du ñëw xale bi yàgg na ci loolu léegi nag ponkal mi nga xam ne moo am 44 ans ginnaaw bi mu defee jugement muy suma xaj bi Proxénète Sall moom permis résidence la amoon Paris te dafa expiré bu yàgg tubaab yi renouvelé guñ ko kayitam kon kooku dafa illégal actuellement nii ñuy waxee biñ ko laajee lan mooy sa liggéey fii moom a gën a neex den ko ne Kaliphone lan mooy sa liggéey mu ne TikTok problème bi du lim wax tubaab yi ne TikTok mooy liggéeyam de waaye yéen sénégalais laay laaj lan la Kaliphone Sall nekkee ci TikTok bi lii ma la wax tribunal la dem ñu laaj ko lan mooy sa liggéey mu ne TikTok mooy liggéeyam ma laaj leen nag yéen li Kaliphone nekkee ci TikTok bi ndax bëgg ngeen koo def métier tontu bi mooy déedéet ndax fier ngeen ci moom tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen seen papa mel ni moom tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen ëmb juróom-ñeenti weer wasin lu mel ni Kaliphone lim nekkee ci TikTok bi tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen xarit bu mel ni Kaliphone tontu bi mooy déedéet maanaam 1000 questions su ma ko laajoon 1000 noo la moom de ba mu taxawee ci kanami àttekat bi dafa fier ne topp kaa ci TikTok bi di duul ba fajar jigéen ñi topp ko di wër muy yàq ay gor di saaga seen ndey lii mooy liggéeyam kon bés ni ki tey yéen sumay taalibe bu kenn waxati Kaliphone amul liggéey am na liggéey lan mooy liggéeyam topp kaa lan la ñu waxoon am na ay business Sénégal am na ay oto yéen a ngi fàttaliku du moo ko waxoon ne am na business yu mu dul mën a tudd moo ko wax di mu dem ba ci tribunal ñu laaj ko mu ne TikTok ay liggéeyam TikTok ñu laaj ko nag Kaliphone mu ne moom mu ngi seedeloo yàlla ne musta katt benn xale ci ñetti xale yi mu ne ki am 14 ans mineur la mu nga dajeek moom ci terrain ba moom Kaliphone mu ne mu invité mineur bi ci këram mu ne lu baax rek la ci jublu woon ak teraanga xam nga moom dafa am teraanga mu ne moom daf ko doon teral rek mu ne xale bi dafa am téléphone bu am problème mu ko doon yóbbu këram pour defar ko maanaam Kaliphone baax na mbaax goo xam ne gis na xale 14 ans ci gaar bi nii 14 years he said I never had sexual relationship with her or with the two others also referring to another 14-year-old minor whom he met at the train station and allegedly invited to his home as a good Samaritan to help her repair her phone du dëgg Kaliphone nee na dafa jël xale bu am 14 ans ci ñetti xale yi yóbbu ko këram parce que téléphone dafa am problème mu koy defaral ku dul sa xarit lan ngeen sekk lan ngeen wax ba téléphone bi am problème loo koy yóbboo sa kër yow TikTok mooy sa liggéey ana TikTok nga defar téléphone moom Kaliphone moo ko wax de maanaam lii tuuma lañ ko moom moo wax juge bi mu jàkkaarlool ne ko xale bi am fukki at ak ñeent nga xam ne mën naa jur ndeyam dama ko romb ci gaar bi daal gis ko nii tibbu xale bi yóbbu suma kër ñu ne ko loo koy doy bu ne defar téléphone am ki suma dëggee bugguma di saaga ndey man bugguma saaga de
mais kii ku ko saaga ma tapp ma zem lii ma leen di wax da ngeen di dem Google ngeen di dem ngeen tàppe Le Mans maanaam kii baa ngi nii kiiwu français bi maanaam journal bi ko bind li ma leen di wax yëpp ci olof laa leen ko tekkil rek c'est juste olof rek journal baa ngi nii olof laa leen ko tekkil rek da ngeen di dem source Ouest France moo ko bind Ouest France moo ko bind lii ngeen di dégg ci olof moom ngeen di lire ci français waxuma lu bees dem leen Google dugg leen léegi ngeen def Ouest France da ngay fay nag 1 euro pour bokk mais article vrai bi man maa ngi ko yore ma yónnee leen ko ngeen xool ko bu baax non man moom du ma dem Telegram naan xool leen koy góor non du ma def loolu mais jëf ju bon ji article bi ouestfrance.fr bind leen ko ngeen dem gis li may wax maa ngi ñëw ci li gën a garaaw xale bu am 14 ans 14 years of age yéen jigéen ñiy jàppale Kaliphone ma laaj leen benn question nga xam ne jur ngeen jurati ndax d'accord ngeen ak mag mu am 44 ans jël xale 14 ans yóbbu ci néeg pour yàkkataan ko ndax d'accord ngeen ci loolu gis nga nit mën nga ko bëgg mën nga ko bañ waaye lu jaadul bu ci mës a ànd ak moom koo xam ne tëjoon neen ko 6 mois sursis 1 mois ferme ci kaso ngir dóor jigéen ak bëggoon a tëddee mu demaat ba France def ko ci réewum loi yéen ngeen di ay jigéen jur ay doom xoolaat leen bu baax li ngeen di jàppale nit ak li ngeen dul jàppale nit mbëggeel yàlla koy def ci xol ku yàlla dogal bëgg nga ko mbañeel jikko la waaye ànd ak nit ci lu dul dëgg koo xam ne magee nga ko 30 ans mu yóbbu xale 14 ans yéen laay laaj yéen ñi ko bëgg di ko supporter ndax ànd ngeen ci loolu yéen ñiy jigéen te jur laay wax yéen bàyyi responsable yi ndax ànd ngeen ci mag mu magee xale 30 ans war koo dimbale gàddu ko ci gaar yóbbu këram tëj néeg ba ñu lay dóor pëllu la ko kaayu omelette ngay taxaw tribunal ñu lay tëj 2 ans gis ngeen yenn yi du mbiru TikTok yenn yi c'est humain nit la nit dama bëgg ngeen comprendre ne yëf yi nit la what is wrong will forever wrong lu jaaduwul moom moo ko wax lii léegi nag tribunal bi daf ko tëj 2 at benn bi sursis la benn bi du ko tëdd kaso de den koy takkar bracelet mais li gën a garaaw ci kaawu Kaliphone Sall li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi France FIGAIS xaw ma ndax baax na xaar leen ma bind leen ko ngeen gis ko may leen ma nii ma bindal leen li may wax ngeen gis ko daf ma ñor xaar leen ma bindal leen suma français du ngeen ko mën a xam dafa métti torop parce que yéen bi ñu leen ne jàngiwu leen may leen ma nii ma bindal leen lii ngeen gis li may wax FIGAIS FIGAIS ok mu ngi nii fii nii den fa bind Kaliphone Sall maanaam 2 at yi ñu ko tëj kaso xam ngeen nu 2 at yi demee benn bi sursis la kum waxati wala mu defati ñu dëgg ko ci biir kaso gi beneen bi bracelet électronique leen koy takkal 1er janvier ba 31 décembre mais nag nekkul këram léegi lii ngeen gis nii FIGAS xam ngeen mooy lan mooy képp ku nekk France ci wàllum laalante nga def ci lu luwaa bañ den la fay bind su dee Amérique den koy sex offender he is now registered as a sex offender in France dinaa ñëw ci wax leen lii lan mooy conséquence am dinaa ñëw wax leen lan mooy conséquence am léegi nag moom du tëdd kaso waaye 1 an dafay takk bracelet yaa ngi dégg
1 an daf koy tëdd bracelet daf koy takk bracelet beneen bi 1 an den koy bàyyi xel beneen bi registré neen ko as a sex offender léegi nag xaaral ma ñëw wax la lan mooy conséquence lii mais man nii rek ma ñëw nga comprendre ko bu baax fi ñu bind Kaliphone Sall nii muy ñi nga xam ne ci wàllum tëddante den ci def luñ defuwut ñan leen fay bind mooy ñi violé ñi réeb ñi assault nit làmb weeni jigéen làmb ay awram te amoo ci dura wala nga tëdd ak xale bu amul âge wala nga yéene woon tëdd ak moom wala exploitation prostitution loolu la Kaliphone def xale yu jaaxle xiif am bor nga war leen a dimbale gàddoo ci gaar bi yóbbu sa kër pour tëddee moom la ñuy wax prostitution related exploitation ci loolu leen ko jàppee loolu mooy crime am moom ak ngay filmer xale muy tëdd nga téye ko child pornography dañ la ciy jàpp ak yenn crime yoo xam ne c'est violent enregistrement mën na doon automatique am na crime yoo xam ne boo ko defee France rek yow dugal nga sa bopp am na yoo xam ne juge moo lay bind Kaliphone Sall juge ko xool ba sàppali ko bind ko maa ngi ñëw léegi beneen bi liñ ko jàpp ni ñaata temps la war a def 1 weer 2 weer 3 weer ñaata temps la war a def su dee France bu dee sa cas sérieuxwul 10 ans la mën a def kon Kaliphone Sall 10 ans ñu ngi ko bind ci ñi nga xam ne ci wàllum kattante ci France dañ koy defee jaarut yoon fukki at bu dee dafa sérieux 2 fukki at ba 30 ans moom nag entre 10 ans ba 20 ans moom daf ciy nekk moom léegi lan mooy obligation yi nga xam ne buñ la ci bindee comme fi ñu bind Kaliphone Sall lii moo gën a métti kaso sëñ Bada tëjuñ ko woon génnul demul Maroc demul yoonam man tëju ma woon génnu ma dew ma yoonam Ousmane Sonko tëjuñ ko nekkul premier ministre Lat Diop tëjuñ ko génn na mais binduñ kenn ci ne yow da nga doon katt ay xale wala di leen exploiter ca France Kali mooy premier sénégalais bu ma xam man buñ bind ci lii waxuma amul de bu ma xam man léegi Kaliphone Sall sañatut a dëkk feneen France lu mooy mu déclarer adresse am ci police li may wax avocat laa jot tey waxtaan ceeg moom jël suma note di leen ko expliquer yéen ñi nekk France kenn du tegg li may wax Kaliphone Sall sañatut a dëkk fenn ci France lu mooy ne day dem ba ci police bi ne man Kalidou Babali dama war a dëkk fii mu ñu déclarer adresse am ñu wax waa koñ bi ne allo ñëpp taxaw ñu ne leen katikati xale ngi fi moytu leen ko bàyyi leen ko xel teg photom ci site bi fu mu romb ñu xam ne katikati xale la lii dëgg la wala fen la yéen ñi xam lu waata nekk France muy benn saa yuy changé dëkkuwaay da koy wax police yi dama bëgg a tuxu fan nga bëgg a tuxu mu ne place sangam ñu dem xool lépp wala mu yëgal leen ko saa yu waree tukki international dafa war a tàggu ci police ñu xam ne katakati xale baa ngay génn réew mi beneen bi saa yu ko police soxla même buy nelaw dafa war a yeewu dem uyu ji police lii mooy cas bi garaaw te daf ko nëbb nit ñi ñëw naan noo kattuma xam nga bracelet nag bracelet du dara même loolu dara ji kay mooy ñu registré la comme kuy foye ay xale lii mooy dara lii maanaam te ba léegi waxut ci lii daf ko tëb tey déglu naa ko enregistré naa ko mais bu ma ko déglu dama xam ne doon saw si xelu nit ñi rek ma ne ko ok amul benn problème yow loo tabax suba bu guddi bu ma toogee benn 2 heures de temps mu yàqu parce que xam-xam yeeg niveau wax yi ñoo dul benn te ku ma déglu dégg man moom bu ngeen ma dégloo ba live bi jeex mën ngeen fay jugee di live ay live di rootee ci li ma live te du ngeen fen du ngeen juum ndax man li jugee ci tribunal bi laa tiye laaj avocat boole koog loi français teg ko di ko tekki ci wolof man live fu ma dee nekkuma fi naan nangam non yokkuma sax maanaam français bi rek laay wax ci wolof ngeen dégg ko léegi bés bu Kaliphone Sall
amee beneen adresse bu police yëgul wala mu tuxu fu police yëgul wala mu tukki international police yëgul wala police woo ko ñëw loolu ci boppam rek beneen crime la. failure to comply new criminal offense beneen offense criminelle la maanaam mu changé adresse te waxu ko police mu changé dof lu rek ba changé adresse waxu ko police loolu ci boppam beneen crime la. leer na léegi nag lan mooy désavantage yi nga xam ne moo koy xaar ci lii. mooy Kaliphone Sall fu mu duggati ci àddina police français mu ngi koy bàyyi xel mënta toog rek disappear just like that mënatut a nekk fu mu dem mu dugg stade nga ànd ak moom ngeen doxantu ngeen dugg terrain Pape Mbaye maa ngi lay nuyu. Mbaye ab géwél ga jaaykati or nga lu baax rek nga xam te réew mi den laa bëgg Mbaye bis bu la yàlla nattoote nga dem France ba ànd ak Kaliphone na nga xam ne police a ngi lay xool te Mbaye Sangoné Biram yow suma géwél nga dama laa bëgg bàyyil sa xel dégg nga sa xarit bi kat bind neen ko as a sex offender yow américain nga xam nga li may wax bugguma ku la taxal jaxasoo ba nga doon jaxasoo moom moytu ko police den lay topp de Mbaye te den naan yow ni nga doonee nit ku baax looy def ak kii nga xam ne sex offender la looy tontu Mbaye léegi xaritoo gi yemale ko ci internet bi dégg nga ndeysaan nee na Biram maa la bëgg Mbaye ndaw si nu mu tudd xaw ma nan Arona ndaw si nekk France nu mu tudd Abi Arona waaye Abi bul yàq sa der ci lu ko jarut femme de classe nga nit ñi bëgg la sopp la loolu wóolu la yu ñàkk fayda yaa ngi ciy ñàkkal fayda sa bopp moytu ko dégg nga man moom awma dara lu ma la wax franchement parler xanaa bëgg la rek à distance respecte la mais nag yu mbiru Kaliphone bi defee nga ci noo xam ne walaay jaru ko mbëggeel jaru ko relation dëgg jarut mu ñëw internet ni nga ci defee baaxul dégg nga mag nga da ngay seetaat sa taxawaay surtout mbirum internet bàyyi ci xel dégg nga Arona yow nit ku baax nga bàyyi ci xel dégg nga waaw dee ci bàyyi xel rek xam nga Mbaye sax moom ak Fat FCC ñoom bu Kali nekkee jëfi doomaraam dañuy toog duñu wax mais Abi Arona da nga dugg ci mbiri Kali ba mu ëpp te ni nga ci duggee baaxul dégg nga te day tax xale yi léegi tey ñu génnee sa mbóot te mag nga li passé sutura la li ñëw nii xale yi yëguñ mais gën a la defataat sa toogaay suma moroomu ndey nga duma la saaga duma la xas dama lay bàyyiloo xel rek ne fi nga juddoo ak fi nga jaar ba doon li nga doon Kali defut ko kon bu mu ko yàq c'est juste un conseil jugee ci doom jëm ci ndeyam bu la naqaree nga baal maaq ndax awma droit tudd la mais bëgg la rek dégg nga Doro sa taxawaay ci Kali baax na ndax ba ngay mën dimbale nga ko ba nga mënut daf la seetaan ni nga ci noppee ni moo gën ci yow ndax ñaari gumba yu réer nag ku ci di wan sa wonom yoon bi da nga am fit xam nga yow mënoo ñëw Sénégal moom mënta ñëw donc ànd leen ci masla rek dégg nga Guèye nuyul ma rakki yal na yàlla defal la jàmm doon la ziar rek léegi ma ñëw ci li nga xam ne moom leen enregistré Kali mooy ñi nga xam ne dañuy foye taatu xale te amuñ ci droit am na liggéey yoo xam ne Kaliphone mënatut koo am ci àddinaam fekk lii mu ngi taxaw yan liggéey la yéen ñi nekk France laay wax de loi laay wax de tey duma docteuru awra de tey docteuru loi la Kaliphone mënatut a liggéey ci école Kaliphone mënatut a liggéey fu ñuy toppatooyee xale Kaliphone mënatut a liggéey sécurité di garder ay nit Kaliphone mënatut a liggéey ci institution publique muy école muy hôpital muy lu mën a doon mënatu ci liggéey Kaliphone mënta liggéey yenn liggéeyu gouvernement bi parce que saa yiñ xoolee background am dañuy gis ne kati xale la école fu ñuy téye xale institution publique non mënatu faa liggéey waaye nag sant yàlla ku bëgguta liggéey mënta liggéey nanguwuta liggéey nga ne ko doo liggéey kooku lu mu koy wàññi du ko wàññi dara mais bés bu ko yàlla nattoo ba mu xam ne 44 ans la am mu am jom di liggéey mënta liggéey fii yëpp du liggéey hôtel du liggéey hôpital du liggéey école du liggéey fu ñuy denc xale
te fépp fu xale yi di dajaloo 500 mètres Californie waru koo jege daf ko war a sori ndax wóorut ak xale te fu mënti dem dañuy xool background am te lii waxuma mën na koo tere am kayit de non non mais mën na bokk ci li koy tere am kayit parce que français yi duñ la register as a sex offender ba pare naturalize la jox la seen passeport xalaatuñu ko léegi nag ban conséquence la am en tant que immigré bi mu doon moom mooy fu mu utati visa France ak Europe ak Schengen ak Amérique ak Canada dootu ko am léegi kali buñ ko delloo si woon mënta dem Canada ñaan leen visa buñ xoolee rek dañu xam ne kattoon na xale def na yëfu kattante bu bon France mën a tuta am visa ndax kuy fooyee taati xale boo ko mayee visa mu dem ci beneen dëkk fooyee taati xale léegi nag moom du amati visa kali pare na ci visa Gambie rek Gambie moom amul visa Sénégal it amul visa ak Mauritanie mais fépp fu am visa ci àddina kali mën a tut faa dem mu ngi 90% risque pour ñu déporter ko Sénégal mu dem ñibbi astafurlah kuy togg ñorle go waroo ree ku ñorle wut astafurlah dipot fëgg leen seen nopp yéen ñi jaar Nicaragua réewum Trump mii buñ ma fi waree génnee man moom xam naa damay naan malaajoo rek ñu sul ma caaka njaay benn yoon génnuma man moom génnuma moom kaso Amérique yi des fois ma gënal ñibbi Sénégal maa ngi lay nuyu jaxate danga am dëj ma rus laa jaale moo tax kersa jàpp ma woowu ma la danga may woo kersa gi dëj ma lay bu ma bàyyi woo ma kersa gi dëj soo ma bàyyi ni duñ déggante di parce que dama yëg xam ne sa papa moo gaañu moo tax ma rus niti kersa la maanaam ci gàttal 90% Khaliphone Sall den koy génnee France pas forcément den koy génnee non mais 90% den koy génnee problème bi feek jeexul ci loi du mës a am permis maanaam resident permit nu mu tudd li ngeen di jox France ay juróomi at ñetti at nu mu tudd loolu lu tax ngeen di dugg ak a génn we call it permanent resident in English loolu nu mu tudd carte séjour daf ci am problème avocat dëgg ak taxaw mooy tax mu am ko ak cas bu dëgër comme mu amoon doom ji am autisme mu am problème nangam muy dimbale yaay ji nangam ak yooyu noonu maanaam cas bu titre de séjour pour Khaliphone am ko léegi ci France urgence ak maanaam ci gàttal mën nañoo wax ne du ko am mais pas à 100% mën na am cas bu urgence bu am important ñu may ko mais la procédure bi nit ñi di jaar non mënut cee jaar am ko loolu moom lii sax du xam-xam yéen xam ngeen ko di yéen waa France damay dimbale waa Sénégal comprendre mais li may wax yéen xam ngeen ko di xanaa mu demaat def recours ñu génnee lii ba mu set mu dugal mën na ko am mais feeg lii mu ngi fa des 10 ans 20 ans ba 30 ans du am beneen bi mënta dugal asile parce que doo dem di dugal asile di fooye taati xale français yi beneen bi bés ni ki tey na ngeen xam ne Khaliphone Sall du fu ko neex dem du waxtu bu ko neex dem ba pare France niñ ko bindee nii France daf koy yónnee Allemagne yónnee ko Hollande yónnee ko Sweden yónnee ko Norvège yónnee ko Angleterre yónnee ko Canada yónnee ko Amérique ne ñun kat am nañ Kalidou Babali bu dajale woon xale bu am 14 ans am 16 ans 15 ans am 18 ans bëggoon a fooye seen taati maanaam den koy yónnee Schengen yëpp ak Angleterre Amérique ak Canada ñoo bokk database especially when it comes to criminal matters the Scandinavian countries ñoo bokk database muy Finland Iceland somehow Denmark and Norway ñii ñooy Scandinavian country ñoom ñoo bokk li may wax dama ko xam nag
dama dem Europe ba ñëw door a ñëw Amérique mais European Union kenn ku ci am sexual offender da nga koy yónnee sa beneen dëkk ngir bu ñëwee nga mun a protéger sa dëkk. maa ngi woo François Macron ne bu mu ko fàttee yónnee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ndax ñu am ko Sénégal defoon na ko fi Adja Thiaré. léegi nag ci wàllum tukki saa yu tukki international dafa war a tàggoo saa yu waroo génn France dafa war a tàggoo su demee te tàggoowul den koy ñuus ci kaso gi. am na dëkk yoo xam ne su dootoo fa duggati mais nag lii dafay fekk mu amoon carte de séjour ba pare bu ko amoon ba pare buy génn ci lay tàggoo waaye comme amu ko bu doon génn français yi den koy diril cin bu demee du ñëwaat. wallahi jàng leen ne àq baaxul jàng leen ne tooñ baaxul man duma fi nekk naan suma àq ko dal wax dëgg yàlla waxoon naa ko ne ko yow ak sa ay mbokk préparé leen lu ma xam ak lu ma mën danaa la ko def man suma xol seddut ba tey lii duma fi nekk naan man la ko suma àq dal déedéet dama naan rugi mi mu toroxal bërki démb mama Vilguène mu tiim di saaga ne ñooñ la ko seen àq dal man suma bos ñëwagul man bàyyiwuma ko ak yàlla dama def ba li ma xam jeex ma toog di xaar yàlla lu yàlla dogal gërëm na mais man duma ne suma àq ko dal tooñ yi muy tooñ nit ñee ko dal man suma bos ñëwagul moo tax jubilee guma Bamba Jigi mbiri Californie bi jaaraat ci def sa commercial def na la lam la def wax nga ko li nga ko wax romb na gaari jigéen ci gaari jàpp yóbbu mën nga cee commercial lu doy waar bu dee am nga xel Sénégal réewum naxante la génnaatal taal làmp yi demal ci Adama mu taal la nga ëf mën nga am 100 clients ku ne bu la joxee 100 000 xaalis la comme réew mi amuñ bopp génnal nga defaat sa marketing génnal nga defaat sa marketing ndax yàqoon na sa der yéen ñëpp mën ngeen a fudd suma àq mais man Cheikh Ahmed Cissé jubilé wu ma ndax lim ma def man suba xol seddagul kon man bugguma ci kenn naan baatin bee ko tooñ ak àq déedéet ñëwaguma de man suma bos ñëw de bis bu ñëwee maay toog na leen suma xol sedd na suma xol seddul lii dama jàpp ne ay ñoom mama la yu sew yi man suma bos ñëwagul kon suma yoon nekku ci ay àq ak yooyu man bàyyiwuma ko ak yàlla ñaanuma ko yàlla daf ma def dama ko def te taxaw naa ma ne ko duma nëbbatu duma làqatu magam ne lu mu am dina ko jaay maa ngi leen di feddaliwaat suma kóllëre ne lu ñu am neen ko jaay fekk maa ngi dund duma ko wàcc te duma ko bàyyi te dinaa dem ba toog àdduna yëpp dajee ma ne suma xol sedd na damay wax ma ne TikTok bi kum neex waxal lu ma neex lu la neex wax ko mais mayuma kenn mu saaga suma ndey te defuma la ko soo ma ko defee duma la baal te dinaa la duma ba suma xol sedd su ma mënut ci yow dara danaa jéem man ba yàlla xam ne jéem na aw ma ndey ju ñuy saaga ci maari foro ak koo ko mën a def boo dee jigéen nag duma toog di ràccante yow di xuloo mais dinaa la noq ba nit ñi xam ne yow am na lu lay defloo musiba mayuma ko kenn parce que yow laa joteel saagawuma sa ndey looy tuddee suma yaay baalu ma la ko moo tax mimi keroog maa ngi ñëw sa live nga topp karakacoo góor jigéen waxal lu la neex mais bul paase rëdd bi ba tudd suma yaay bu la yaa ngi toog di seetaan mimi bu la ko dara jaral def nga ma lu ne nga soxla ma def ci def bu rafet nga waxaat lu ne ma yéegaat sa live def bu rafet internet la mënuñoo nekk ci benn yenn saay day baax ñu dóorante mais ndey ak baay bokkuñu mimi wax ma lu la neex may naa la ko billahi wallahi taala mimi loo ma def baal naa la mais bul tudd suma yaay bul tudd suma papa parce que defuñ la dara mais suma jëmm ji su la neex sa jëlal suma vidéo taat neen teg yaa tey suma taalibe nga sa sëriñ la mais bu ci boole yaay parce que man victime de viol la ma wax nga am plateforme wala sensibiliser comme maa si Californie nga may ñaawal ci suma viol c'est pas normal c'est pas logique nit ki bu nekkee victime bu ko ñaawal da ngay wax parce que ñaawal bi moo tax ñu mel ni Californie di ko def te man su ma demee ba wér ba jàkkaarloog àdduna wax li ma dal non mérito wu ma caricaturé nit ku normal sax du ko def seetaan naa la nag waxuma ci dara amul problème nit ñaa ngi lay seetaan yaa ngi def lu nice mais bul ci dugal yaay ak baay mayuma la loolu
mais lu dul loolu billahi wallahi talaay baal naa la dama laa sopp yow dama lay seetaan baal naa la mais bu ci yaay bokk dégg nga Mimi yaa ngi nii di seetaan léegi Kaliphone Sall mënatut a am jàmm ci France léegi nag gàcce bi gën a rëy non Mimi xam naa ne yaa tey mais maa ngi jàkkaarloo di la wax ne bis boo tuddee suma yaay yow bis bu la saytaane mënee nga tudd suma yaay billahi di nga ko rëccu ndax defut la dara dafa liggéey jaay caagri ba sëyal jëkkëram ba dee tëdd bul tudd awraam mais lu dul loolu yaa tey mais maa ngi koy waat ci jëmmi yàlla defuma la dara yow xam nga ne man tooñu ma la xam nga ne tooñu ma la musuma la def dara mais mbir mi bu ci boole yaay lii moom dama la koy wax plain forward duma la yóbbu police duma la boole duma la tudd mais bis boo ko tuddee dina métti de yaa tey d'accord naa li nga ma wax yëpp yaa tey baal naa la ax man duma la ko mus a def mais nday baay beneen bi mooy gàcce bi Kaliphone Sall am musut koo teg nit gàcce bi mu am musut koo teg nit ban gàcce la am daf doon wax ne rugi su doomam mi màggee xam nga lan la jëkkëram la doon seel yónnee ko vidéo ñu wane ko jëkkër ji mooy doomeraam mais tey su doomi Kaliphone màggee dinañ ko ne sa baay daf doon yakkataan ay caga tribunal moo ko bind mu ngi nii ci internet bi kon ku Kaliphone musa gàccel yàlla teg na ko gàcce bu ko raw tooñ baaxul Sëriñ Modou Kéemaan boroom xam-xam bu mag defut Kaliphone dara am ak problème jabaram Kali tiim ko di saaga di xas Sëriñ Modou récupéré jabar ji ngénte ko ci jàmm def lépp mu tiim ko di ko xas kooku nga xam ne defut lu mooy liggéeyal baayam ak donnu xam-xam tey ci tribunal yakkataan su ma ko tuddee ci français ñu ne mën nañu bloquer live bi parce que yónnee neen ma moo tax live bi yem 12 000 13 000 ne den tëj suma live maanaam média bi duñ ko fàtte tribunal ba nga ko amee te foo utati liggéey ñu investigate ko communauté bi yëpp a ngi koy waxtaanee maanaam gàcce gi dafay dem di dem maanaam moom day jël mbiri nit ñi di wax waaye moom moo defal boppam moo yóbbu boppam tribunal bañ àtte ko kon moom gàcceem la léegi nag yéen ñi bëgg Kaliphone lii dafay am impact psychologique ci moom Kali su génnatee du mës a mel ni Kali bu njëkk bi non bàyyi leen ko bu leen ko wax moytul bàyyi leen ko rek moom laay fam na dem rek saaga ma nde na dem rek internet yëfi kaf la jaay ut bës def mën nañoo waxante lu ne mais ndey ak baay franchement waruñoo bokk ci internet billahi waruñ cee bokk man laaj leen nit ñi bu ñuy def titre ci man maa koy bind man bañuma sa titre bu ñaaw man kenn musta dugal dara ci ma ne la wàccee ko waaye yaay ak baay moo dul kaf ñun dañu judd ci ñàkk judd suñ yaay amuñ luñ ñu jox di ko wër ñu koy xool nii màgg ak ñoom vraiment internet rek nga tudd ndey nit pour lan yow koy waxal ci nit ki saaga ko xas ko wax ko ay bal mais bàyyil ndeyam yooyu du kaf ku ci sa xamadi jàpp ak bëgg bës nga toog sa plateforme ba tudd suma yaay duma toog ak yow di tuddante yow am njaay indi jóob de mais yow di nga bëgg a génn ci fitna mu ta la maa ngi koy répété rek te amul kenn ku ma fi saaga ndey nga am fi jàmm ba nit ñi bëgg sa jàmm loolu amul fii parce que tooñ moo baaxul gis nga mbir mi du ay baati nag xam-xam de nit ordinaire sax boo ko tooñee mu ñaanal la yàlla mu dal la xanaa xamu leen loolu lii du affaire baati nag dafa am xam-xam ak amul xam-xam du loolu tooñ moo baaxul mama deful dara Kaliphone daf ko tooñ matut fukki fan yàlla àtte leen
Bamba tigi deful dara Californie lii du ay Cheikh Ahmed baatin beeg ba man awma dara damay tëdd di nelaw di feebarakat maa ngi am problème yu mënta faju bu ma amoon baatin defal ko suma bopp mbir mi du baatin tooñ moo baaxul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ittaqu daawatil mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahu xijaabun mu ne ragal leen ñaani nit kuñ tooñ dama doon jàngal benn xale ma ne ko waxal mu wax xam nga rek ustaas yi yenn saa yi dañuy dóore sans raison yéen ñi nekk dara xam ngeen bàcc suñu waxee bàcc mooy di dóor ñëpp pour dara ji jax ñu yuuxu bismillah xale bi léegi mu ngi Angleterre mag la avocat la ndeysaan ma ne ko jàngal mu jàng ma ne ko waxal ci kaw mu ne moom su waxee ci kaw du comprendre rek ma dóor ko ma ne ko lu tax nga comme may wax en tant que ustaas ngay tontu ma jël yar bi dóor ko xale bi li ma leen di wax nii boobu mu ngi war a am ñaata 9 ans entre 11 ans xaw ma at exact bi xale bi xaar ba su ma ndékki li ñëw may ndékki mu jël yar bi gis nga bi mu xàccee ba dóor ma ko moom xale bi may jàngal faj ma lem suma tànk yi xam nga ustaas duñ koy dóor buggut dóor xale bi romb ma ndànk toog fi mu toog continuer jàngam mais personnalité xale bi tax ma ragal ñëpp wàcc ma bàyyi ko fa ba ñëpp dem ma ne ko yow kaay mu laati na yem buuti ma ne ko lu tax nga dóor ma mu ne ma ima ñennam buuti mam fenke mu ne ma waroo ma dóor parce que defuma dara ma ne ko mbaalal xakkootuñ ma ne ko baal maaq keroog laa ko def xarit ba ni may bàyyi jàngale suma loxo musu koo laal barki Sëriñ Tuuba allo allo waaw na nga def ça va sëñ Nandite ça va bien yaa ngi si jàmm may wax farata nga ñëw ak sa bureau ci suuf gis nga xale boobu tey mu ngi Angleterre avocat la maa ngi ko gëj a dégg suma jouru anniversaire léegi am na jëkkër ba am ñaari doom nga bi ma dóori ba pare dawul làqatuwul continuer toog fi mu doon toog ma wàccee ñëpp ci daara ji kër rek dañoo teel a wàcc ku tërit boo mokkale ba mokk mën a la demal dégagé ñëpp am des ma ne ko kaay mu laata ne yëmbuute ma ñen nag kambuute ma xani fenk ma xool personnalité bi ak bët yu timit yi ma ne ko mbaalal xak ko tuñ ntaake la ko tëgg mu dem ma dem saa yu ñëwee dara dama ko naan inaatale si toogal dekk ci jàmm mais lan la ma jàngal man bi ma jàngee daf ma wan ne nit ki doon sa kilifa taxut moom la parce que aw ma benn droit dóor ko ci jàngal moom mu ngi jàng ma ne ko waxal ci kaw mu ne moom bu waxee ci kaw du comprendre ma dem dóor ko maa ko tooñ a gis nga ba ma ñuusee te xam nga ban yar laa amoon gis nga tànki pneu yi boo ko daggee noonu te muy mel ni lu wër suma tànk bi ci saa si yaramu naar laa mu futtu 10 may raay rek xaw ma ban réaction laa war a def bu ma ko dóoree gaañ ko papaam police la woon yaayam bëri na fitna boo xam ne bugguma fitna boobu ma bàyyi ko ak tam xale bu ndaw def ko dawul laxatuwul wan na ne faale da ngay ragal da ngay tiit tam nit rek la ma reculer laaj ko lu tax mais maa ko tooñ doomi jàmbur juñ ma jox ma jàngal daara lu ma ko dóoree ci jàngal ci kaw xam nga teguma ko fen mais dama abusé suma pouvoir parce que oustaz la bi ma demee ba jàng diine nag ba xam ko laa xam ne jëkkër warul abusé pouvoir am ci kaw jabaram ak lu mën a xew nag ak lu mën a xew waroo abusé sa pouvoir billahi wallahi tallahi am na ci yéen seeni yaay dañ leen di tooñ ba nga xam ne sa yaay moo la tooñ société bi gëm loo ne waroo wax ne sa yaay la tooñ da nga war a gëm ne yaa ko tooñ parce que mooy sa yaay am na ci yéen seen baay yaa leen di tooñ ñu gëm ne baay mooy indi barke ba bu la tooñee sa noppil yaa ko tooñ ñaata ci yéen am ci yéen ñoo xam ne sa jëkkër moo lay dem duulal nga xam ne sa jëkkër duulkat la moo duul yi nga noppi ne sa kilifa la bu leen seen baay yi tooñee
dem leen ba ci seen kanam nga jàkkaarloo na ko papa mu ne la waa nga ne kon nangam ak nangam yaa ma ko def c'est pas normal ndax yàlla daf la may sa baay ci dëgg ci lu ngeen ànd lu dul dëgg rek yaa ngi wor sa bopp man bi ma suma ustaas di def lu bon ma wax ko suma papa mu jël ma yóbbu ma Jooson génnee ma suma kër bi ma ñibbisee ba màgg dama ko xool ba mu xool ma ne ko papa mu ne ma waaw ma ne ko bi ma ustaas di def lii ak lii ak lii ni nga ci taxawee rafetul baaxul warut la du sa cër parce que moo ma jàngal diine moo ma jàngal ànd ci dëgg mooy suma baay su ma ko waxul dëgg kan laa koy wax ma ne ko li la waroon mooy protéger ma bàyyi ma suma kër ma jàngi anglais jàng alxuraan comme sumay morom mais danga ma génnee suma dëkk man yóbbu ma ci dëkk kaw ñu may baleloo di ma taxanloo suma tànk yi am sax may dem ci àll bi xaw ma àll di wëri dimb mel ni dof ñu may jàngal mbay te man du ma musa doon baykat ma wax ko suma papa mu yëkkati loxoom teg ko suma loxo nangu ne wax naa dëgg baalu ma ak ma baal ko life goes on mooy suma baay moom laa am moo ma jàngal diine yar ma ci dëgg kon wax ko dëgg yàqul dara mu nangu ko nag ne moom fitna la bañoon ak coow ak sutura bu uññeeku waaye gëmoon na ma man autant en tant que salum bi mu doon dafa gëmoon ne mu yóbbu ma génn foofu rek dootuma gisa duma ko def moom noonu la ma mënoon a protéger mais man li ma gis mooy dafa waroon a attaquer ki koy def doomam yóbbu police ñu tëj ngir yeneen xale mucc moom amutoon xalaat boobu noonu mais bi ma ko waxee dëgg mu nangu ne li ma ko wax dëgg la daf ko nangu kon dee leen wax seen bàyyi dëgg di wax seen yaayi dëgg di wax seen jëkkëri dëgg yàqul xarit yàqul ànd bépp xaritoo bu wax dëgg yàq rek xaritoo ba baaxul bépp xaritoo ak ànd bu dëgg yàq fekk laluwutoon ci dëgg seen digganteeg seen yaay yi ak seen baay bu leen ci xajal lu dul dëgg man de maa ngi ñaan ci yàlla dama yàlla may doom joo xam ne lu ma def lu dul dëgg dina jàkkaarloo na ma papa ma ne ko mu ne ma lii du dëgg ñaata nit la seen papa di jiiñ sàcc seeni ay papa ñoo leen jiiñ sàcc seen yaay di leen jiiñ sàcc ci kër gi nga joteeg nit sa yaay ñëw ne yaa tooñ te xamul lu xew moom daal den ñëw rek na ko Cheikh Ahmed mu ne yaa tooñ man moom suma yaay man rebelle la woon man moom saa yu ma jotee maa tooñ xale bu ma dóor maa tooñ moom danga may dóor wala ma dóor la su ñëwee yokkal ma moo tax bu ma la daan dóor dama la daan rey parce que xam naa ne bu ma demee kër ga tey du neex neen ma dóor ba ma tëdd loolu laa ci xamoon allo. Allô? Oui. Oui. Ça va? Ça va bien. yaa ngi si jàmm? waaw. Alhamdulillah. am na ñoo xam ne bu ñu jotee ba ñibbisi ka nga joteel da lay ñëw booleeg sa yaay du laaj du bëgg a xam lu xew du la may sansu wax day raatale boole kook saaga yi wëng waa loolu yar doom la moom loolu agressif la kooku dafa agressif loolu du yar doom man suma yaay boo ñëwoon boole ma du lijjanti sa lu xew daf may bàyyi ba may sangu ba njàmpe bi nekk ci suma kanam ba ma xëbal saabu xam nga ñun pauvre leen amuñu woon sas man xaw ma sas bi ma magee laa ko xam ñun siyo la ñuy am dañuy root ndox mi teg ko ci naaj bi pour mu tàng ñun lii leen daan mun a sangoo da ngay ñëw sotti jël saabu bi teg ko ci xeer bi njàmpe bi ñun ñoo ko daan bokk ñu dafa am njàmpe mag njàmpe xale ñun amuñu woon sa ku ne benn njàmpe léegi nag ma ñëw su may sangu nii ba xëbal saabu bi suma yaay ci lay ñëw gis nga fiili rajo yi maa ngi tooy suma yaay yàlla na ko yàlla yërëm dafa bàyyi ba suma kanam gi kii xaw ma fu ma jëm gis nga damay toog rek gis yu ne wiw
xoola xam nga boo jógee baare xamoo fooy baare boo toogee mu dal siwo bi réer ma naan ko nii léegi duma xam nu may def su ma dawee laqatu mu dóor ci kii yi léegi ne damay xaar ba yar bi dal ba ma xam fu loxoy posé rek ma jàpp loxo bi dee ci bàyyi suma loxo ma dee ci loxo bi ay commencé nekk waxambaane xaw a am doole noonu rek ma jàpp loxo bi dee ci raas du ma mën a ubbi suma bëti soo ubbi tuddi saabu bi day saf ma raas ba jàpp loxo bi téye xoolal su sonnee nag naan bàyyi ma ma téye rek xoolal yenn saa maa koy tey ma bësaale ko téye bës bàyyi ma teggi sa loxo bi dama lay rey ma ne ko rey fii de doo ma rey rek kepp dama ko fay bës ba xam ne sonn na ma bàyyi ko su ma ko bàyyi xoole day sedd ñàkk dem tëddi dañu pare sa ko fekk ko tëdd mu ne ma xaj dama raxasi butéel yi mu ne naa dem raxasi butéeli wonjo yi fi mu doon def bisaab xoola ma xam ne jekku naa ko nag munut dara ma ne ko dama sonn mu ne su ma jugee nga dee de xam naa ne du jug dafa yokk ne ko yaay dama sonn du ma ko mën a def léegi bàyyi ko bu ko laalati su ma rakk yi munuñ maa mën su ma toogee man tam xoole ba guddi xam naa ne bu ma ko defut tey ma dee ma waaxu ndànk man tam raxas dama mënoon a raxas butéel nag ndeysaan amoon na benn affaire bu weex nii sooy raxas butéel yi da nga ko ciy dugal kiic donc bisaab yi des ci ron su ma yaay boo ko raxasalee butéel day ñëw di xool ni dafa setoon ndeysaan day xool butéel bi nii xoolal raxasi tappale laa koy raxas xam nga nu may def brosse bi laa jël brosse ci kaw jël ndox de guj teg maa ngi yàkkamte seetaane Esmeralda benn film noonu ak Marimar yéen a ngi fàttaliku film yooyu yu mel noonu Mrs Bouquet maa ngi yàkkamte dem seetaani film ma raxas gu teg xoolal xaar ba boori timis su jullee day wasi fa nag ndeysaan day wir daak yooyu noonu boori timis nag ma tegal ko affaire bi xam nga ñun comme ay pauvre lañu su courant demee ndeysaan lampe la ñuy jël lampe benn lampe la xoolal pétrole nga ci doon def nga taal noonu comprendre nga affaire bi yokk ma wàññi lampe bi pour bu mu xam ne setut léegi nag mujj gi bi ma ko nàndee bi ma nàndee suma yaay xam nga nu ma daan sangoo damay jàkkaarloo bunti wanag bi sës ci ginnaaw su ma duggee rek raxas suma kanam gi rek bàyyi fomp gaaw ba mu set may sangu su ñëwee rek ma jàkkaarloo ak moom su ñëwee rek ma téye siyo bi jug benn bis nag mu ñëw ne daf may dóor xam lan laa defoon su ma rakk Moussa mii nekk fii moom laa fob daane ko loxo bi néewi su ma yaay ne tey mu rey ma te man maa daan bambaane ma téye ndox mu ñëw rek ma tey teelu mel ni teyu ma ko rek xëpp ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek ma daw xoola suma papa mere naa ko su ma ñëwee ma ne ko papa su ma yaay daf may doon nen dem nga wax ak moom moom tam ñemewut bàyyi ko foofu damay dem wasi fa ji damay dem wirda du la def dara demal léegi suñ jullee ba pare man damay bëgg a topp suma papa pour buñ ma dóor moom day bañ ma topp ci ginnaawam pour ñu ne ko moo may nëbbu ñun ñaar ñëpp ragal suma léegi nag suma papa su ne day wasi fa ma ne ko am benn problème da ngay daw waaye man fii laa lay xaar ndeysaan ci laa mokkalee jawharatul kamal ñuy wasi fa ma toog bañ julli gee ma toog suma papa fa lay toog xoolal di wirde ma toog rek bay gëmmintu ñu dem reeri ma toog rek topp ko pour moom bu duggee ma mën a rëcc moom tam ñemewutu dugg ci kër gi parce que dafay bañ suma yaay attaqué ko ci ne moom moo may protéger parce que moom du may dóor mu ngi daw maa ngi daw man ki may yaakaar mu ngi daw ay ko ci kàttanu yàlla de boo tëddul du ma tëdd su ñëwee ba ci bunt bi xoolal mu mel ni ku dul yurndoon naan nii yurndu xool fekk suma yaay xam nga ndax mu ngi nelaw muy dox ma topp ci ginnaaw su tegee tànk ma teg tànk suma yaay day jóg ne nii ñëwati nga dama doon julli ma ne ko suma papa laa doon àndal dama doon julli moom noonu la dama doon julli ma ne ko man suma papa laa àndal man xaw ma fu ma dem mais suma yaay du bàyyi
léegi nag buñ duggee nii di tëdd ndeysaan ñun dañuy lal ci saal bi amuñu woon sax lal yuñ tëdd dañuy lal léegi maam Astu Moussa ñoom ñooy tëdd man mag laa ma beru na le ah léegi nag garabi yoo bi suma yaay caatam bi la koy tegal man damay sàcc garabi yoo bi teg suma boor léegi bu tëddee bëgg du day ñëw di seet njaboot gi waaye man du ma seet nag moom ñaari doom yi lay seet man moom du ma seet su gisee mun tay gi war a weq ma këŋ dama naqaree yeewu xoola day mer day toog suma kaw man naa damay toog mu yàgg rek gis ne am na lu diis lu toog suma kaw rek ma ne kii kan la suma gëstoo gis muy suma yaram ma tëddaat ndànk dafay toog ba mu neex ko mu jug su jugee duma ko faale ma nelawaat léegi nag xam nga man suma nelaw kañ lay neex mooy su fajar gi ñëwee ni bañ naan salaatu xayri mi ne bañ ubbi bunt bi ba ngelaw li di ma laal damay bëgg nelaw léegi suma yaay daf may yee pour ma ànd ak suma papa dem julli ji su ma jullee jàngi suba man nag bugguma dem julli ji bugguma jàngi uy ay suma papa la ma ne ko biir bi fajar gu jot ma am biir bu metti mu ñëw sedd na suma yaay du wax dara pour mu xam ne man dama feebar wala feebarum danaan Ahmed ma ne ko mu ne demal fooy dafa teel rek ma jug kaay jëla si allo bi dama jàng ma découragé di doxee benn mbagg su ma rombee xale ñu naan ma mezzo ma ne ban mezzo bu leen ma sonnal yéen su ma yaay man daal man mère bi jàqaloon na ma rek fajar mu ne naa football yi ma foog ne xoolal man rey naa gaynde gi su may génn dem mu ne ma kaay mu récupéré man donc jox ma allo ji ne ma dama jàng acca maa ngi te ba pare nag naan maa ngi ñëw léegi nii bu ma la fekku di nga dee ma dem toog jàngi dama sonnoon jamono xale su ma yaay daf ma sonnal ndeysaan bi ma demee ba màgg nag laa xam ne musuma bañ daf ma bëggoon te xam na ne am naa fit capable naa saay naa mën naa tooñ doy naa waar musul ma bàyyi noonu benn bis nag mu defar soow xam nga nag dafa mën a defar ay lekk ak yi dafa bëgg lekk suma yaay buy diseeru dëgg maanaam biñ ko aaye lekk dëgg da daan lekk mbaxal mburoog ñebbe ba pare naan kaasi tii ne moom lekkut jabet bi dafa yéeg den ko aaye ma ne ko dina yéex a wàcc de léegi benn bis mu defar soow ma ñëw guux soow bi waaye nag sérieusement man naan naa soow mais gëm naa ne am na ko sàccoon balaa man parce que karaafi soow bi man mënuma koo jeexal man dama gëm ne am na ko ci sàccoon ma ñëw sàcc léegi nag ma guux soow bi neex rek ma guux yu baax dem ñëwaat ubbiwaat xool kenn nekku fi ma guuxaat guux yu baax ma guuxaat ma dem ba mu yàgg ma ne lii tuuti na de suma yaay dina xam ne man la rek ma yokkal ko ci ndox suma yaay dëkk dafa amoon gan ay ndey dikkeem ñooy ñëw non man nangu naa ne naan naa de waaye man gëm naa ne du man kenn parce que man mënuma jeexal loolu non Abbas man moom wax naa dëgg man naan naa xam naa ne naan naa man ñetti guux yu baax laa non ëpp na ñetti waaye naan naa mais nag man sérieusement man balaa man am na ko sàccoon xaw ma kan la nag su ma bopp laa xam man xaw ma keneen xoolal non yéen moom ay seetaane ngeen a yow waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow wala Ndom nee nanu yow Merina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Gana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Sengaari dang ci toog non man nangu naa ne man xam naa ne man xam naa ne naan naa mais sérieusement du man kenn xoolal non Moussa xale la foog ma Moussa maam Astou day seetaan live tudduma kenn daal ci gàttal mais man xam naa ne du man tudduma fi kenn bugguma benn problème mais xam naa ne du man suma bopp laa xam suma rakk bu jigéen moom laa ko foog mais man moom du man boobu Moussa xale la wala mu doon suma papa moom sax ñeme na ko xoola suma yaay jógee xew dafa mënoon sañ sa ndeysaan
ma toog rek gis jeeg ji ànd ñëw xam nga rek dafa mën xajaan ñëw ne suma soow mi kay boobu kaasi verre yu verte yii nii ñun suñ jamono ñun suñ jamono kaasi verre duñ koy naanee de meuble la woon den ko doon rafetalee néeg bi xaw ma ne yéen a ngi fàttaliku jamono pauvreté boobu maanaam kaas yi ñu war a naanee moo doon suñ meuble kër xaw ma kan moo jaar ci ñàkk boobu de mais ñun dañoo ñàkkoon ba nga xam ne suñ kaasi verre yi ñu war a naanee moom la ñuy meubler teg ko ci kaw kenn du ko laal kaas bi bu génnee gan la musuñ koo naanee ñun kaasi kaw si la ñuy naanee plastique cup si loolu la ñuy naanee mais li ma la wax nii ñun on les connaisseurs connaît su ma yaay génnee kaasami teg kaas yu verte la woon ndeysaan Yaayaama Touré moo leen daan boot ndey dikke susu quoi boo sottee ñu jëndal la kaas Jimpex leen ko daan jëndee indil la ko madame Dieye you understand what I'm saying xoolal mu sotti rek soow bi romb ko rek mu buddi koketam bi di ma wër mu ñëw di dóor suma bopp bi ma ne ko nii suma yaay daf ma onkero lu soow bi neex ongi métti na ko daf ma dóor ba man suma bopp may laaj moom ndax li soow jar na ko daf ma dóor ba mënumaa nokki keroog la ma dóor nit ñi mere ko maanaam daf ma dóor ba nit ñi mere ko maanaam seetaankat yi ñëpp a ko mere su ma làmmiñ mi ne boo ma déggee naanuma soow bi man duma naan soow man fekk yàlla xam na ne maa ko naan moom na xam na ne man la léegi suma papa comme man ak moom dañu am argument du ma ko fay fenn mu xacc ma ku naan soow bi ma ne ko man naan naa ci léegi suma papa xam na ne wax naa ko naan naa soow bi su demee wax ko suma yaay dina ma rey suma yaay na ko lum la wax soow mi kay damay laajte ñaata la ma fay ko Malick waxuma la loolu lu mu wax laa la wax ma ne nen seet seew ma rek ñaata la ñu fay la ko léegi su confirmé den may dóoraat mënut a fenn mu ne neen fay suma yaay te xoola soow mi yëpp $5 la woon in those days $5 leen ma dóore xoola suma baaraam bi jubul soow mee ko def bii gis nga bii soow ba bi ma dóoree ma def nii mu ne ma kañ soow mi du ma ko mus a fàtte mais nag nettali la rek boo xam ne suñ diggante la war a yem bu subaa ku ma fi wax di Serigne Sow wala Ahmed Sow dina métti trop suma digganteeg yéen bañu ma ci bloqué bañu ma ci laay fal leen xale yi tapote bañu ma taf seen photo gis nga da ngeen war a yaru waaye tim papa naa Sow Serigne Sow Ahmed Sow yi mayuma ko kenn ku ko fi def dama lay bloqué yéen a ngi dégg ok am na beneen lu ma defati de non damay sàcc film bi mais dafa am lu ma doon def benn meer bett ma suma yaay ñëw mu boole ma suma yaay na ma loo doon def mënu ma expliquer mu ne ma defal ma xool ma bañ taxaw mu ne ma defal ma bañ daf ma dóor ba ma xoolee boor xaw ma nag lan laa doon def mais maire bi tam mën na fena dafa am maire yu mën a fen mais daal li ma doon def yàlla na leen ump mais wallaay maa ko def allo allo. waaw mu ngo yaa duggoon coupé man it coupé naa la te soo wooteetee duma la jël ci suuf may wax koog naan wax ko mu ñaanal ñu ñaanalu ma leen dara non film bi dama koy sàcc si du jëm kaw duma ko mën a nettali du baax mais daal am na maire yu mën a nettali bërki démb ndeysaan bi fi Fatou Sow ñëwee di wax di kaf di ree mooy saalum saalum boobu Fatou xam ngeen ko pulo ardu benn maire yow dagg live bi dem yónnee ko doomi benn paa naan ko ñu ngi wax sa pap maire lu la jaral loolu yow tamit bul def loolu mag nga yow dem nga ba am sët
nit ñi di live di kaf ngay dagg di boole loolu baaxul xanaa yow au moins sax nga dem wax Fatou Sow na ko lii baaxul wala nga ñëw woo ma man mais dagg live bi dem boole ak ay nit jaxase mbokk la mag du def loolu dégg nga bu ko defati mag bu em ni yow ngay dagg ay live di boole naan waa bu ñu leen waxoon dara sa mais seen papa lii rafetul loolu day jaxase mbokk te Fatou Sow da doon fo rek man xaw ma leen ba di ci wax waxut papaam dara lu aay lu mooy dafa takk juróomeel xam ngeen ne Keba Fall amu ko nettali baaxul dafay tas mbokk yëg naa ko nag meer mais duma ci wax dara parce que mag nga mais da ngay bàyyi xel loolu dégg nga moytu ko bu baax moytul nettali baaxul te xam nga yow boo toogee live di seetaan kafal ree rek boo gisee lu jaaduwul nga woo Fatou Sow mag day rafetal waaye jëlee ci live copier yóbbu rafetul Seynabou Fall nag li nga wax yëpp dégg naa ko waaye na nga xam ne ñun sa baay duñ ko ñàkkee teggin duñ ko ñàkkee kersa te yow xam nga li ngay wax ci man yëpp xam nga fi nga ma teg xam nga ban yéene moo nekk ci sa xol bi donc soo bañee ku lay wax dara bu ko wax nit ñi te li ñu wax sa baay nga mer man bàyyi jàmbur laa te li nga may wax dégg nga ko donc bàyyi ci xel dégg nga soo bañee ku la wax dara da ngay bañ a wax nit ñi dara ni Keba Fall doonee sa baay laa doonee bàyyi Seyda te li nga may wax xam nga ko te rafetul te musoo maa gis xaw ma la sekku ma ak yow musuñoo wax rafetal ab ànd dafa am solo Fall doom ji ñu la tuddee yàlla na barke félicitation mais daal loo bañ ñu wax ko sa baay bu ko wax bàyyi jàmbur te lislaam daf la jàngal màndu bàyyi leen ci xel dégg ngeen maire yi ñëw suma live di dem di nettali wàññi leen nettali bi dégg ngeen dafay yàq mbokk rafetul d'accord bu leen ko defati kii lu muy woote ni allo Oui, namu naa la. namuma la Mere naa la dégg. loo ma mere Namu naa la ngeen namu. doo wax wala nga wàcc Nag sa dugg daa. sa dugg daa papa nakamu ci suuf am naa suma soppe bu tudd Soxna Faatu mu nga London di xarit ci sëñ Cheikhouna Mbacke mu ngi teewlu live bi reena ba dagg shout out to you sister Faatu thank you so much and thanks for watching est-ce que xam ngeen ne seen live bi jeex na seen live bii ngeen toog nii di reetaan mel ni ku xamut dem tata mieles ma may xale yi prolongation beneen 30 minutes muy 3 heures de temps wala ma wàcc ndigal lay xaar live bi jeex na bu yàgg da ngeen fa ne yëguma ko maa gën a xam heure bi maa ngi ci 2 heures de temps 24 minutes mu ngi neex nag yéen a ngi reetaan kaf nii gis nga live bi jeex na de mais tey dama leen di may prolongation 30 minutes mais tàppate leen mu mat 1 million non dama leen di may prolongation bu leen ma wax borom soow toogal bàyyi leen tooñ voilà benn tabaski xam nga soo jógee daara ja nii da ngay bandi lu daal léegi sañsa yi xewoon mooy soo solee mbubb bu ñuul nga sol mbubb bu weex léegi ci fin bi nii doon papa taxul nga moom sa doom soo ko meree loolu yow sa affaire la waaye yàlla moo la jox responsabilité nit war koo ñaan téyel sa mer te def sa wareef boo ko defu rek imaam def ko wala keneen na diine ji dafa simple bu waaye jur taxul nga moom kenn waajur taxul nga moom kenn doon waajur taxul nga moom kenn dañuy nappe rek ay sëy bi bu ci sa yaay àndu du barkeeg loolu di fen yaay dafa mën a barkeel sëy yaay lim ci mën mooy yéene la jàmm bëgg sa jëkkër ñaanal lii la ci yaay mën mais lii tax sëy bi barke mooy yow mi ciy sëy la ngay wax ak la ngay def lii mooy barkeel sëy waaye bu fekkoon ku sa yaay tànnal jëkkër sa sëy bi baax yéen ñi am na ñoo xam ne kon ci yéen du ngeen tas bu doon sëy bu sa papa nangu yenn saa yi sa yaay bëgg sa papa bëgg nga dugg réccu
yenn saa yi nit ñëw doo ko bëgg sa papa moo la naan jàpp ci suma kàddu la mais da nga koy réccu buñ leen nax yooyu ay arnaque la maire yi xoolal dañoo traumatiser nit ñi rek ñëw naan yaay bu nangame dama ne fen la man ma ne fen la du dëgg de c'est pas vrai gis nga boo bëggee sa jëkkër bëgg la nga respecté sa jëkkër respecté la ngay def sacrifice pour moom loo am jox ko loo xam wax ko moom lu mu am jox la lu mu xam wax la lu ngeen di def ngeen yéegoo bañ a dugal troisième partie seen diggante lii mooy barkeel sëy condition la de bu leen ñu fontoo yàlla ci boppam waxut yaay ak papa condition la teg daf ne na góor mën a koddal na am dépasse na am kër na assuré na yor na mën a tëddee jigéen ñu ne ko na nga récupérer na nga am kilifa na nga tàggoo bul ànd ak ku ko neexul lii relation boo ko def mu neex yéen jigéen ñi bu ngeen amee góor gu leen teral te yërëm leen yiir leen nu ngeen di def di ngeen ko bëgg wala du ngeen ko bëgg ok yéen góor ñi bu ngeen amee jigéen ju leen nangul amul far toppatoo ke yéen rek lay topp di ngeen ko yor wala du ngeen ko yor ok lii mooy l'islam c'est pas méchant waaye naan noo sa yaay bu bëggul sëy bi du baax sa papa bu bëggul fen la li yàlla digal góor wallahi boo ko defee jigéen bëgg la li yàlla digal jigéen boo ko defee góor bëgg la saa yu sëy amee problème wax yàlla leen weddi waaye góor gi def li ko yàlla digal jigéen def li ko yàlla digal sëy bi du naqare du am problème seytaane du ci dugg saa yu sëy amee problème nag seetluwaat leen bu baax lu ma leen wax dañoo mooy ndigalu yàlla sunu borom yaa xool sa téléphone jëkkër ba gis ci lu bon ku la ko xooloo islaam daf ko bañ yaa dem doxaane ba sa jëkkër jabar jàppale mere la ku la doxaanloo lislaam daf ko bañ yaa bañ a joxe dépense sa jabar gedd kër gi ku la ko def loo yi lislaam daf ko bañ kon pour sëy neex ta baax soxlawuñu mbëggeel rek wala validation parents yi pour sëy neex kenn ku nekk day def responsabilité bu erreur amee nag ñu teg ko ci dëgg bi waxtaanee ko te yàlla tax kuy jéggalu ku ñuy jéggal ñu jéggal la waaye bu ngeen gëmee ne topp seen yaay yi ñu dugal leen ci sëy wala seen baay mooy tax seen sëy yu barke yéen a ngi nax seen bopp gravement c'est pas vrai bu ngeen gëmee it ne jigéen moo war a jur lu baax ñu naan ku baax sa ndeyata ko ay fen la de doom moomoo ko ba di ko baaxal ak a bonal yàlla moo la ko dénk li la war mooy sàmm ko ci lan bu waree watal boo ko waree tuddee ko boo waree jàngal boo waree nelawloo yóbbu ko mu nelaw boo waree sang-sangal bu màggee nag bàyyee ko yàlla yahdi man yasha wa yahliku man yasha yàlla waxut yéena moom de daf ne waajur bu nekk sàmm la ci doom ji ma ko jox yowmal xiyaam dina la laaj noo sàmmee yàlla waxut la baaxalal fokk ngeen di déglu yàlla su yàlla waxoon waajur bu ne danga war a baaxal sa doom kon ku sa bon doom yaa ko def ku sa doom bon yaa ko def yàlla waxut loolu fokk ngeen di déglu texte l'islam yi yàlla daf ne sàmm leen dundal leen yar taxul mu yaru yor sa doom ni nga ko war a yore wallahi taxul mu yaru ñaata nit ngeen gis ñu jaar ak seen doom yi fañ war a jaar ak ñoom doom yi màgg mel nu leen neexul ñaata jigéen ngeen gis yéen ñii mu wóor leen wóor yàlla ne jigéen bi ku sonnoon ci këram la dimbale na jëkkëram sonn na doomam yi meluñ nu la neex ñaata nit léegi ngeen bëgg a ñëw ne liggéeyu ndey xam ngeen lan mooy liggéeyu ndey añu doom mooy sa yaay dugg ci waañ bi togg ba suur ba kii yàq loolooy liggéeyu ndey añ boobu bu la rawee rek sa añu yaay rew na la loolooy liggéeyu ndey añu doom sa yaay dugg marché dugg ci waañ bi tàngaay bi xaw ko ree mu yàq loolooy liggéeyu ndey de su ko yàkkee mooy sa añ de lekkal wala nga sànni yaa xam lii la rek mais yeneen théorie yëpp ay fen la rek dañ leen di ndax yéen jigéen ñi daal xam nga lu ma bëgg ngeen def seen bopp bii
xam nga lu mu bëgg ngeen def seen bopp bu ngeen amee jëkkër du ngeen jaamam na leen respecté am jëkkër taxul mu doon sa buur li yàlla wax leer na nañ ñi def leen ko lu ci des nag non respect c'est réciproque yàlla mi la wax nga déggal sa jëkkër moo wax sa jëkkër bu mu la manqué de respect moom bu topput waxi yàlla lu tax yow nga war a nangu ñu abusé la man de ku topput waxi yàlla du ma topp waxi yàlla bu ñu demee yomal xem yàlla rek la ko